bismillahi irrahmani irrahim bokki groupe bi sàkku xam-xam ginnaaw bi nu sante sunu borom tabaraka wa taala julli ci yenentam ba sallallahu alayhi wa sallam noo ngi nuyu ñépp ci nuyób lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw ba ñuy ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal nu jàmmi tey ak jàmmi ëllëg defal ko mboolem ñu nekk ci groupe bi yépp defal ko mboolem jullit. xanaa tey de kon mooy doon sunu ñaareel bi leçon inchaa allahu taala, waaye nag bind bi jëm ci waxtu yi nga xam ni sunu borom tabaraka wa taala daf cay nangu ñaan, awqaatul ijaaba. maanaam am na ay waxtu yoo xam ne ay waxtu la yoo xam ne képp ko ci ñaan sunu borom tabaraka wa taala dalay nangul sak ñaan. danañ ci lim nag lu war a mat fukk ba jàpp fukk ak benn inchaa allahu taala, muy waxtu yoo xam ni yu mat a bàyyi xel la ngir nit ka di ca jóg di góorgóorlu di ñaan ay soxlaam ak yitteem, moo xam muy njariñal àddunaam mbaa muy njariñal alaaxira mbaa muy ay yitte yoo xam ne yitte la lool, ndax borom bi tabaraka wa taala ku yaatu la teyit ku tabe la lool. képp ku ko ñaan dana la ko nangul, noonu la ko borom bi waxee. kon waxtu wi nga xam ne mooy waxtu wu njëkk nga xam ne ku ci ñaan sunu borom nangul la ko mooy soo xamee ni guddi gi xaaj nañ ko ñetti xaaj bu mujj ba nag. xaaj bu mujj booba de képp ku ca jóg di ñaan sa borom tabaraka wa taala borom bi dana la nangul ñaan ga. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci benn xadis bu wér boo xam ni Buxaari yu moo ko solo ak Muslim, yonent ba di wax ni sunu borom day dafay wàcc guddi gu nekk ba ci asamaan ji tiim àdduna. yàlla day wàcc guddi gu nekk ba ci asamaan ji tiim àdduna. boo xamee ni guddi gi des na xaaj bu mujj ba suñ ko xaajee ñetti yoon, nee na yàlla day wax ni ana kan moo may ñaan ma nangul ko, man yad'uuni fa astajiba lahu. ana ku may laaj ma jox ko, ana ku may jéggalu ma jéggal ko. yonent bi nee na loolu la borom bi di wax di ko wax ba keroog fajar ga xar mu doog a delluwaat. kon waxtu la wu mat a bàyyi xel nit di ca jóg di ñaan ay soxlaam ak yitteem ci àdduna mbaa yawmal qiyaam. kon noonu la mooy waxtu wu njëkk wi. waxtub ñaareel ba nga xam ne ku ca ñaan sunu borom tabaraka wa taala nangul la ko mooy waxtu woo xamee ni nit ki daa julli ba toll ci sujjóot. muy sax lu ñu bari di ko laaj, nit ki buy julli ba àgg ci sujjóot kooka bu ko neexee mën naa ñaan ay soxlaam gannaaw ba mu defee sàbbal gi ba noppi ci wàllum àdduna mbaa wàllu alaaxira. ndax day yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadiis mu ni man day tere nañu ma may jàng alquraan ci bu ma rukkoo mbaa ma sujjóot. nee na yàlla tere na ko muy jàng alquraan ci rukkoo mbaa sujjóot. nee na jamonoy rukkoo na ngeen fa màggal yàlla seen boroom. mu wax ni nag wa amma sujuudu fajtahidu fiihi bidduaa fa innahu qimna an yustajaaba lakum. xadis bi it Muslim solo na ko. nee na yonent bi day nee na waaye nag bu dee jamonoy sujjóot na ngeen góorgóorlu lool ci di ñaan, ndax foofa day yey na sunu borom nangul leen seenug ñaan. kon nit ki bu sujjóotee ci julli bu defee subhaana rabbiyal a'la ba noppi bu ko neexee mën naa ñaan ay yitteem foofa, mën na faa ñaan ay yitteem. ndax bu nit ki bu sujjóotee ci lay gën a jege boromam tabaraka wa taala. yàlla wax na ci alquran ni wasjud waqtarib, nanga sujjóot jege sa borom. yonent bi waxaat ci beneen xadis mu ni jaam bi day fi mu gën a jege ci boromam tabaraka wa taala mooy jamono ji mu nekkee jamonoy sujjóot. kon da ngeen bari lu ngeen fay ñaan. xadis boobu Muslim solo na ko. ñetteelu waxtu wa ca waxtu ya nga xam ni ku ca ñaan sunu borom nangul la muy benn waxtu ci bésub aljumma. waxtu woowa nag amuñ ci waxtu boo xam ni bu exact boo xam ni wér nañ ni waxtu bii la. yonent bi léegoo-léeg noonu lay defee ay mbiram, noonu la koy jàngalee.
nekkul waxtu exact boo xam ne dañ naan bii la waaye benn waxtu la ci jamonoy ajjuma. boroom xam-xam yi wax nañ ci nag lu bari danañ ci dikk insha allah ndax yonent bi wax na ci ba xadis boo xam ni buxaari ak muslim yépp solo nañ ko. yonent bi ni fi yawmi aljumuati saatun laa yuwaafiquha muslimun wa huwa qaimun yusalli yasalu llaha xayran illa aataa. nee na ajjuma day am na ci waxtu woo xam ne ab jullit du ca nekk di julli di ñaan yàlla aw yiw lu dul ni yàlla dana ko ko may. kon mu ngoog. boroom xam-xam yi nag wax ni boobu day mooy bu jant bi di fenk. am na ñu wax ni bu ñu nodd la. am ñu wax ni bu imaam di xutba ba sub àjjuma ba toog maanaam toogub diggante ñaari xutba yi am na ñu ko wax. am na ñu wax ni bu nit ñi jógee jëm ca jullikaay ba la. am na ñu wax ni gannaaw tàkkusaan la. ñooñu nag ñoo gën a bari. am na ñu wax ni nag gannaaw tàkkusaan la boo xamee ni waxtu wa dem na ba àgg ca timis di waaj a jot mooy bu jant bi di xonq noonu jamonoy timis buy bëgg a jot. am na ñu wax ni heure boobu la. ñi wax loolu nag moo gën a bari. ñi ko wax moo gën a bari ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni yawmul jumuati 12 laa yujadu muslimun yasalu allaha taala fiha illa aataahu llahu azza wa jalla faltamisuha axira saatin baada al asri. nee na ajjuma day fukki waxtoog ñaar la. nee na amut benn jullit boo xam ni dana ñaan boromam tabaraka wa taala am na ci waxtu woo xam ne amul benn jullit buy ñaan yàlla lu dul ni yàlla dana ko jox loolee muy ñaan. nee na nag na ngeen ko dàkk ca waxtu wa mujj gannaaw tàkkusaan bu jotee. kon boroom xam-xam yi wax loolu moo gën a bari te it xadis wàcc na ci. kon nu bàyyi ko xel xadis boobu Abu Daawuda solo na ko Nasaa'i solo na ko. ñeenteelu waxtu wa ca waxtu ya nga xam ne ku ci ñaan sunu borom nangul la mooy gannaaw bu nit ki julleek farata ba noppi. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abi Umaama. xadis ba Abu Daawuda solo ko mu ni fekk dañ ko laaj ni ko ban ñaan la yàlla di gën a jël ban ñaan la yàlla di gën a dégg. yonent bi ni jawful laylil axir wa dubura salawaati almaktubaat. mu ni guddi gi bu xaajee ba toll ci xaaj bu mujj ba ak ginnaaw bu ñu jullee farata ba noppi. loolu yonent bee ko wax. juróomeel ba ca waxtu ya nga xam ne lu ca waay ñaan sunu borom may la ko mooy diggante liqaam ak noddu. diggante noddu ak liqaam foofu it lu fi waay ñaan sunu borom tabaraka wa taala mën na la ko nangul. ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis boo xam ni Abu Daawuda solo na ko ak Tirmizi. yonent bi ni laa yuraddu duaa bayna al aadaani wal iqaama. nee na diggante noddu ak liqaam yàlla du ci delloo ñaan mukk da koy nangu da koy jël. juróom-benneel ba ca nga xam ni képp ko ca ñaan sunu borom tabaraka wa taala nangul la ca mooy imaam bu maandu. maanaam juróom-benn juróom-ñaar ba juróom-ñett da leen a boole ci benn xadis. yonent bi boole na ci benn xadis mooy ñaanuk imaam bu maandu. imaam bu maandu maanaam njiit lu maandu kooku su ñaanee borom bi tabaraka wa taala dana ko nangul ak ñaanam. ak nit ki woor ba keroog muy dog lu mu ñaan sunu borom dana ko nangul. ak ki ñu tooñ mu ñaanal kam tooñ kooku day ñaanam day nangu. yonent bi nag boole na ñett yi ci benn xadis mu ni thalaathatun laa turaddu daawatuhum al imaamu al aadilu wassaa'imu xatta yuftir wa daawatu al mazlum. loolu yonent bee ko wax ci xadis boo xam ni Ibnu Maaja moo ko solo. nee na day imaam bu maandu su ñaanee sunu borom dana ko nangul. kon njiit lu maandu am na solo mbokki julliti. ak waa ji woor ba keroog muy dog lu mu ñaan sunu borom nangul ko. ak ki ñu tooñ su ñaanalee ka ko tooñ day nangu. moo tax yonent bi waxoon ni ittaqi daawata almadlumi fa innaha laysa baynaha wa bayna allahi xijaabun. nee na nga ragal ñaanu ku ñu tooñ day ragalal ñaanu ku ñu tooñ ndax ñaanu ku ñu tooñ day
digganteem ak diggante yàlla amut dara lu fa dox ndax yàlla dafa waxoon ni maa ngi waat ci sama màgg ci sama teddaanga yow mi tooñ ba nga ñaan googee danaa la ca dimbali léegi laa la ciy dimbali sax noonu la ko yàlla waxee ci xadis boo xam ne Buxaari yu moo ko solo ba ca topp di juróom-ñeenteel ba mooy nga ñaanal sa mbokkum jullit te fekk yëgut la allahu akbar mbokk yi na ngeen ma ñaanal bu baax képp déglu sama waxtaan wii nag ma ñaanal bu baax maa ngi koy sàkku ci yow yonent bi nee na képp ku ñaanal sa mbokkum jullit te yëgut ko ñaan ga dana nangu te sax geneen xéewal mi ngi ci biir ñaan gi xadis bi déglul ma wax la ko xadis la boo xam ni Muslim moo ko solo yonent bi mu ni ñaanu jullit ci mbokkum jullitam tey fekk yëgut ko nee na luy nangu la muy benn xéewal ñaareel ba mooy yow ma ñaanal sa mbokkum jullit te yëgut ko yàlla day yebal malaaka mu ñëw ci sa wet di wax ni amiin amiin li ngay ñaan yàlla na nangu waaye yow mii di ñaanal sa mbokkum jullit bii la nga koy ñaanal yàlla na nga am lu mel noonu kon kii ñaanal sa mbokkum jullit te yëgut ko loolu mooy am ñaan nga dana nangu te yow ci sa bopp am na malaaka muy wax ni li ngay ñaanal sa mbokk mi yàlla na la ko sunu borom defal yow it kon nu yemani foofu insha allahu taala ba beneen yoon ñu jëlaat beneen bind di wax lañu daan wax saa yu nekk mooy bépp bind bu ñu joxe nit déglu ko seetlu ko gis ni ay njuumteeng ca ubbi nañ bunt bi ngir ngeen jubbanti ñu insha allahu taala bu jubee nu xam ne sunu borom tabaraka wa taala moo ko yombal dimbale ñu ba mu jub te loolu lañ ci jublu nag yàlla na borom bi tabaraka wa taala nangul ñu sunuy góorgóorlu jéggal ñu sunuy njuumte ak sunuy bàkkaar wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh